barki yeul ci final c'est la fête gayne yi demati nañ final ni ma contane dem yel nako contane dimanche mais denis boy final c'est la fête c'est la fête boy dama bëgg dem nga gën ci biti do xol boy pay ak mère giraane bi billahi wallahi din sama xol fess te boko be dere gën ci biti ko xol do ko reveal gi ndor ak batuar nargu ndaw nangaat pay mère dalu bureti pouspousi escarbuy moto si te maxi no final c'est la fête boy yalla ñël gubbi waaw damay dogu yow mo dal respire yewuma bal mu xam ana pa bokone senegal du dem final man lañ dem ba demi final dit li nga wax ni nak engagement bi kenn comprendre da nga nan duñ dem final wala duñ dem c'est que donc du final mom xalatuñ xalatuñ ko lolu dama assurer lolu wa jeexna gëm nga ko dul nak lay def kan mom gogu di melni luñ ciup mom lan la wax koñ ba xana jënd peinture balance kanam gi timpi tambay bari na lolu du dem sax quart de final du dem quart de final ah bon lolu man mako wax ki waxon na senegal do ak quart de final mom mo ngi dund batay buzz ko ko ci dugal lolu koku di chef de syndicat be boy wa final mo doy war boy dem final mo bolé population bi ak Macky Sall wa nga deug nata demo nañ ba melni safara tias nata senegal bi mo nek 18ème fois am kay final fu nek 18ème 3 fois la nga 18ème wa nga deug mo nek ba alu cisse don penalty mo traté won ko tombon bo may won sama bir ya ci la dawé genn ci bir la nga am ci rasay nara indi violence après police ASP yi nangou tiabi velo yi dal dima japp nak may bu sen bureau ba pour audit ma ci la dawate dug sama bir ya bo ndegat alu cisse do ay de yow ñama nga fe taxata na alu cisse dafa ay ak lim ko yëk ci kaw suuf gis nga bay wax lool xelum xale kess mama japp wax nga deug nak mais serigne tari ya xi rek ñoo du joom mais boy wa bagas ar moy gi ngi de ci trois bi mu gëdé ba légui trois rek moy du néna sax final bi ni jogal bi lay indi bu ko défé da koy doubler daf ko 6 bu abou diallo jambaara de yow koku non di vrai gay ne xana mo man xamé mako équipe nationale 1877 la ko xamone tan yoonu mu ngi yor ben bitik suñ ko difa ja ay firwi ay raisin mandarin yoyu non ak doomi raisin dama fa don jaar bu may mayu yaq yi ma diko lek wi ma sa du mane vrai gay de la yanka doga xam koku utena ñi sen équipe bi di jital de ñu nekk ci kanam di lajjem di tapas gaay sadio mané duggal mok fi indi te kéro de gisoo match bi non demi finale ba muy duggal bi man ma ngi tollu sama ginaaw kër papa manam ginaaw aras lolu fala toll di gis muy duggal bal bi xam nga ya mo yassine mané wa ma mom ñoo fay ndo sadio mané jang na safa 40 mois mu ko mokal ba bu ñoo bokkon classe mais xam nga le football lako yalla mel mo doon jek sa du table bay du musse bi top wi ma salut ci fan la kay gisé beutek beut di duguro jox nak mbamak xana nga baye bañ jël ko bi inshallah bay ñew pour wacc ci aéroport nga kal ko fa jox ko guro nigeria bi dina la jéggal bo bëgg nako bobu la yé moy sama problème moy kay ni zero final do dafa wara génné sol wala dafa wara génné wat bande annonce na génné bande annonce bi la ta kun ka da na ra wax te bu waxé sol fi xaj mais boy yalla ngi yalla moy ko pay am fi étoile amin lolou dina am bu sobe ndiogu mbatt borom putuk lu ñu ruxlu su ñal ko jadd tara automaten sa par jël yeb kër mbattu sa fay bu lolou wéso comme da ngay dem fëm tane moy di final ba inshallah dama lay yobante ci alu cisse ci sengar ñar meew li nak vernis de bois nga joxal mako ko parce que dafa nara defal sénégalais surprise bu reuy néna da fay watu nél wa boko joxé nak nga nako na ci vernis rasay bala am ka dag ndax té ñoñ yoyu nonu amna ci gatti bu nekk mais tamit amna ci victoire bu nekk pour bu nexa for bu ko sanne budé nak vernu mo dinañ tane mo di ñoni boto nel ba paré noko def muy mbalax bu ko defé dina melni tupa inshallah waaw jëf boy sax final lan la sax lewul khasum tari reenu potalam lamiño bu am 95 ans ak mbam xou buñ tubal tudé ko xar xou bu dem ba monument de la renaissance premier béton bi ñëk dugg ci bir fondement bi bu rocc ko ewul ko sadio mané no mo dik bu ko defé dinañ gagné amul bu gëna yomb yoy xana kon bu dem ci estade bi jël graisse yo di wër ko zori ci molay ba ci kirisi na fi le wutal ci suba ba 23h ci goudi bu ko defé dinañ gagn mais gra un problème xassum tali yéne pot lamp sama dëkk jaran na mako bima def dana ko am assalamu alaykum mbokk julliti assalamu alaykum mbokk talibé yi ma ngi leen nuyu yeen ñep ku nekk ci 360 ah tay nak dama leen bëggono wo ci bénn liggéey
liguey nak bëgg na yeen ñëpp ngeen japp ci parce que li yoonu islam la bi nak ben daara la ñaan ko tayzir hazir nek feulé Touba jannat dañu soxla won nak ay dimbal manam ci dikku way talibé waaw lancé nañ ko mo ci copar express lien bi dina ko def sama suufu commentaire ma leen di ñaan nak képp ko xamné mëna leen sé japp ngeen mëna leen sé jappalé ngeen japp ci yalla tax xéb ñu dërëm xébul ñaar dërëm di lañ ci wor ak yeen ñëpp képp ko xamné nak ya ngi may sétat ma ngi lay wo ci liguey bi inshallah nga japp ci dëgg.